salaamaaleykum mbokki Sénégal di dellu siwaat rek waxtaan ak yéen ci mbirumu Malick Sarr de Guinguinéo. fan yi passé jotoon nañu waxtaan maak moom ci at bu bees bi, ci ñaanalante bu ñuy faral def fii ci Sénégal ci at bu bees bi. ma woo Malick Sarr xam ci lu mu nekk parce que temps yëpp évidemment ñu ngi doon toppatoo suñu affaire bu parrainage. Malick Sarr de Guinguinéo, marchand ambulant ndeysaan mu ne moom sax xelam mi ngi woon ci man ndaxte dafa am benn lu ko dab muy ndeyam soxna Aminata Diop ndeysaan moom moo tawat, moom moo feebar. man ko ah bon waaw yow war na métti yow ambulant nga mu ne nga gis nga ko de maa ngi nii delluwaat foofu Guinguinéo nee nañ dafa am tension xaw ma lan la dafa peut-être dafa sonn, xam nga da doon jaay marché yàgg na di liggéey. ñu yóbbu ko foofu ci hôpital Guinguinéo, hôpital bu doy waar. xam nga Sénégal nag noonu la yëf yi demee, même hôpitaux yu baax yi soo xamulee docteur bu am yërmande ci yow wala nga am tuuti xaalis dana jafe lool ci yow. donc soxna Aminata Diop mi ngi foofu Guinguinéo, maa ngi ci liggéey ak Malick Sarr di ko ñaanal yàlla fëgg boppam may ko wér ak wérle di ñaan Sénégalais yëpp ñu ñaanal ko, parce que Malick Sarr ni ma leen ko waxee rek xale bu am fayda la, ku bëgg yaayam la, ku fonk yaayam la, ku fonk waajuram yi. ñu ngi seet naka nañ koy jàppale incha allah. xam naa ne su ko normalement en tout cas ñu ngi jël suñu disposition, suñ ko waree yóbbu Kaolack wala feneen tamit dinañ ci jublu. loolu la leen doon wax rek, di leen wax un peu ci Malick Sarr de Guinguinéo. moom mooy xale boobu rek mooy yàlla booleeg moom, muy ku am fit, bëgg Sénégal, am jom. léegi nag évidemment waxoon naa leen ko, boppam mi ngi ci Nicaragua. mun ma fexe ba léegi ba génnee ko ci boppam, mais incha allah yaakaar naa ne fii léegi ay weer dinañ ci mën a waxtaan. mais pour l'instant daal ñu ngi jublu xool naka nañuy fajee soxna si. xam nga nag Sénégal moom wér ak wérle moom mooy ngay jëkk ñaan, soo ko amee nga mën a toppatoo leneen. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.